أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk internet yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tabaarakallaahu di leen baal xaq di leen baal ñaan yàlla sunu boroom mi am jàmm yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu sutura yàlla defal ñu mucc bi jaahi mawlaana sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallaahu ku ne xam na ni tey jii le 25 mars te tabaarakallaahu Sénégal ak fudul Sénégal àdduna bi 25 mars bu jotee dañuy xam ni am na lu xew waaye dañuy yëg ni am na ko xewle tabaarakallaahu muy kan muy borom bonnet carré bi borom sacré yàlla bi góor gi nga xam ni moo doon Sidi Hadji Malick doon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif doon Seydina Muhammad muy Serigne Babacar Sy moom la ko maam Habib waxoon rakkam ja ni ko wa xalifatul lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asraari wal irfaani ni ko yow Sëñ Babacar yaa doon Sidi Hadji Malick ci xam-xam yaa doon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci mbóot yi waaye yaa doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xam yàlla yow Sëñ Babacar Sy lépp luy xeetu xam-xam doon nga ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallaahu mu boole yooyu yëpp moom Sëñ Babacar boole kook dal boole kook yar boole kook teey nga xam ni daana faral di wax ni moom Cheikh Al Khalifa Sëñ Babacar radiyallahu anhu ni juróom a ngi nii yow nga xam ni dama koy dénkaane maa ngi leen koy dénk foo leen nekk dee leen ko saxoo muy lan gor du xam fàkk gor du tiit ba fen gor du ñàkk sàcc gor du soppeeku gor du jàpp bàyyi ab nawleem ma dégg tabaarakallaahu sunu sëriñ Maam Malick Sy ibnu Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji mu ni tamit Sëñ Babacar Sy daana ci yokk gor du dal dalli waaw ngay ñëw ci dëkk di dal ci benn kër yaa ngi fay doon koo nga xam ni doxa déem nga fa wala xëy na yaa ngi fay doog a ñëw di ñëw ci benn kër tabaarakallaahu nga ñëw ci kër ci xaaj njàmbe mu lay dalal nga dem ba miin waa dëkk ba ëllëg boo ñëwee mën ngaa dugg ca dëkk ba def fa semaine wala nga def fa ñaari semaine ba génn xaaj njàmbe mi nga xam ne moo la dalal ci dëkk bi tabaarakallaahu yëgu ni yow ñëngoo ci dëkk bi kon nag dalli nga te tabaarakallaahu gor du dal dalli macha allah mu bokkoon ci ndénkaat yi Sëñ Babacar yi mu daan def ak jàngale moom Sëñ Babacar nga seetlu bëri nañu ko bëgg jox ko seen xol moom Sëñ Babacar te xamuñu ko tabaarakallaahu muy ndaw yi jamono moo tax doomu ju baax ji Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni ki nga xam ni dafa nekk ci biir xol yi kooku nan lay faatoo rël raaba man sakanal xuluba xalila waaw moom mu nekk ci biir xol yi moom Sëñ Babacar te ki nekk ci biir xol yi demul ndax mu ngi dund ci biir xol yi moom Sëñ Babacar ndax dafa jël xol ndaw yi moom Sëñ Babacar tabax ko ay asalem dëkkee ko tabaarakallaahu moo tax xam Sëñ Babacar dëgg lu jafe lay doon ndax bi mu doon Cheikh Sidi Hadji Malick doon xalifa Sidi Hadji Malick moom Sëñ Babacar à l'âge de 37 ans la doon ne Sëñ Babacar muy loo nga xam ni à l'âge de 7 ans la doon ne Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallaahu anhu ñu jéggal ma muy loo nga xam ni lu yéeme la lu jafe la ndax ëwwalu xalifa mooy Sëñ Babacar te boo calculé ëwwalu daf lay jox 37 ndax alif 1 la waaw 6 la 6 boo ko doolee ci 1 daf lay jox 7 lam 30 la mooy 37 mooy ëwwalu xalifa Sëñ Babacar am 37 ans doon Seydi Hadji Malick doon xalifa Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu kon yooyu yëpp ay mbir la ak ay tegtal yu wane ni ishaara yu wane ni kii du nit ku ndaw moom Sëñ Babacar radiyallahu taala anhu bëri ay soppe lool ndaw ñëpp jox ko seen xol moo tax bis bi fu mu jotee rek da ngay gis àdduna bi yëpp tabaarakallaa boo xoolee téléphone yi boo dégloo rajo yi foo toll rek yaa ngi déglu ni ab tabaarakallaahu am na lu bëri la nga xam ni liggéeyoon na ko moom Sëñ Babacar radiyallaahu taala anhu ba yàlla fayee ko lii tabaarakallaahu ndax yàlla boo ko joxee sa bopp mu fexe ba ñëpp jox la bopp waaye yàlla boo ko ragalul yàlla li mu digal doo ko def yàlla dina bind koo xam ni da nga koy ragal far force doo ci mën dara yàlla boo ko ragalul dina bind koo xam ni da nga koy ragal far force te doo ci mën dara yàlla lim la digal soo ko deful
dina bind loo xam ni da nga koy jaamu li mu bëgg ngay def far force te doo ci mën dara tabaarakallaahu. kon nag cëram réer na moom Sëñ Babacar radiyallaahu taala anhu ndeysaan maam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh rakkam ju baax jooju tabaarakallaahu borom bi jaaw bu rafet ba góor gi nga xam ne ñépp ko bëgg ndax tolluwaayam ak xam-xamam ak modestéem tabaarakallaahu nga xam ni moom Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh waxoon na ni su benn jaam naree dem safara benn jaam yàlla na yàlla jël sama jëmm ji man El Hadji Abdoul Aziz Dabakh dugal ko safara yaatal sama jëmm ji di réer sama jëmm ji di ko ëf ba sama jëmm ji fees tell na safara nga xam ne keneen du xaj safara tabaarakallaahu moom Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh moo xool magam ju baax ji Sëñ Babacar ba si yàgg ni ko baada ziyaarati sal ma chita tuxta bi jaahihi munaaka fa huwa bahrul atiyaat ne boo ziyaare ji Sëriñ Babacar toog ca raw doom ba ziyaare ji ko ba pare ñaanal lu la neex waaw lépp loo nga xam ne du mooy yàlla rek wala yàlla tere na ko rek nee na ñaanal nee na boo ko ñaanee yàlla dina la ko defal moo tax Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour doomu ju baax ja borom daara yi daana faral di wax ni raw du Sëriñ Babacar Si bee lépp la nga xam ni bëggoo yàlla nangu ko boo ko toogee bu ko fa xalaat waxul ñaan de nee na raw du Sëriñ Babacar waxul ñaan daf ni lépp la nga xam ni bëggoo koo am bëggoo yàlla nangu la ko mais boo toogee ca raw du Sëriñ Babacar boo xalaat ndax boo ko xalaatee yàlla def loolu nag bokkoon na ci may yoo nga xam ni yàlla may na ko Sëriñ Babacar Si radiyallaahu taala anhu ngir dëggoom ak jox gu mu joxoon boppam yàlla moo tax Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doomam ja ni ko woon wa dumta amiral xaq wa siddiqi wal wafa rafiqan bi bidil ardi turran wa suliha waaw wa dumta amiral xaq parce que principe dëggu Sëriñ Babacar da ko jàppoon principe dëgg ak principe dëggu wa dumta amiral xaq wa siddiqi wal wafa tabaarakallaahu muy principe dëgg ak principe dëgg loolu la Buseyri waxoon ni xuntuma Seydina Muhammad duggoon xuntuma dafa làq ñaar muy ki nga xam ne mooy ku dëggu ki wa siddiqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna maa bil gaari min arim waaw mu wa siddiqu ki nga xam ne mooy aji dëggu ji di Seydina Muhammad fil gaari mu ngi ci xuntuma waaye wa siddiqu aji dëgg laa kon bi di Seydina Aboubacar mu ngi ci biir xuntuma mu mej Sëñ Babacar doon ñaari jikko yëpp jikko dëggu waaye di ko dëggal moom Cheikh Al Khalifa Sëñ Babacar radiyallaahu taala anhu tabaarakallaahu kon nag yàlla na ko yàlla fayal dëgg li Sëriñ Cheikh waxoon rek fatana aasha mahmudan wa maata muhammadan fa fii xaalatin yahdi wa fii xaalatin yaqri tarabba ala hatayni irshan wa nasatan kariman wa fil hatayni ramzun min as-sirri tabaarakallaahu yàlla na yàlla def dëgg ñuy soppee Sëñ Babacar radiyallaahu taala anhu yàlla na yàlla yokk suñu cofeel ci moom ndax ku sa cofeel ci ñu yokk ci ñoom ci moom nga bëgg Seydina Muhammad bëgg yàlla bëgg mag ñu baax ñëpp tabaarakallaahu yàlla jële li nga xam ne nag tabaarakallaahu moo am ci réew mi muy jafe-jafe yeeg gàllankoor yeeg tabaarakallaahu métti yeeg banque yi yeeg poos yu dëgër yeeg yàlla na yàlla indi xéewal yàlla indi sutura yàlla may ñu wér boo nga xam ne dinañ ci mën a jaamu yàlla waaye yàlla xañ ñu temps boo nga xam ne dinañ ci mën a mooy yàlla tabaarakallaahu loolu rek la leen indi doon ci góor gi nga xam ne tabaarakallaahu moo xew la ndax kenn mënu koo jeexal waaye nag foofu lañ ci yem tabaarakallaahu di gërëm xaaj Njàmbe mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci liggéey bi macha allah ak xaaj Baro ñu koy jàppale yëpp ko defee in uriidu illal islaaha ma stata'tu ma tawfiiqii illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh